jiite ñëpp li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal waaye nu seet rek lu néew ci ne su borom dafa wax ci alquran ne walillahi ghaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yépp yàllaa ko moom lañ koy delloo doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci yàlla mun ñoo fexe ba xam li yàllay def mun ñoo peeg dara ca xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko sof wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa dana dagale nag ci benn jaam lépp lu sëñ Tuubaa wax yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dahra yàlla suñ ne premier ministre yëpp dañuy jëfi ci moom alfardul jaami' ni ko sëñ Tuubaa misaale su fekkoon ne waxuma adduna rek waxuma mulk rek mulk ak malakut dafa mel ne que gétt benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngéer fu ko neex mu walbatiku mooy lii wasaata duuna jawan suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex lépp nekk ci sama loxo dara génn ko kon nag lu xel nangu la lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yëpp boroomi école yëpp lañ ma bandoo zimaamul wala asri kon école yëpp ngi ci loxoom école yëpp ngi ci biir mouridisme kon buñ naa sëñ Mat Lamin Gaye jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabiriina yi la jaar ne la kii al-aghniyaa saakiruuna yi la ne la kii nii la kii nii la kii nii la sëñ Tuubaa dafa boole yëpp nan la boole yëpp waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin wa innaka la ala xuluqin azimin di laaya ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wutal ne suñu conférence bii sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wacc ci baatin gënul ci baatin wacc ci zahir gënul rek te gënul a mat dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foo ne ma nga fa sëñ Tuubaa niru ko roy ko donn ko bala noo àgg ci loolu nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am moom rek lay jaamu ba saa taxaw ki rukkoo du yëkkati boppam du siggi mukk ki sujjóot du yëkkati boppam mukk ki taxaw du rukkoo mukk ki toog itam du jóg mukk du sujjóot mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jën ca am buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola mu jógee ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek sallallahu alayhi wa sallam nit ku mété woon ni moom mënu la am moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax waaye daf leen di observer sañu la daf leen di xool te sañu la toog sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def di yonent boobu di itam prédicateur bi mooy waarekat bi mooy imam ji nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi naka noonu muy mbiri économie muy mbiri lépp luy dox moom loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté di kaf ak xale yi di tooyal seen xol di kaf ak jigéen ñi di tooyal seen xol teewul Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñi nga xam ne kenn ku ci nekk ak wet nga ko niru Seydina Omar niru ko ci dëgër ci dëgg Seydina Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp Aliou féete ko doon ko ci wetuk xam-xam Ousmane ci wetuk lewet ak wetuk barile
tabe ak wéru wetu dimbale loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee te nga xam ne li wax équilibre dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante dara du ci wàññi morom ma dara du ci xëcc ci morom ma mu jëm fii ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattal man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree doomu aadama dana baax ba du néega rendi ak wàññiku la équilibre amul sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran kon lépp luy sharia rek moom la jikkoo moo gën a laabiir ki nga xam ne laabiir na ba néegu la rey dara yow sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laabiir te day rey kon kooku dafa mat dafa foor naka noonu itam ñu laabiire tey rey noonu la tabee noonu lay rafeti jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo nangoo tàqali koog moom ndax mboolem xeeti mat yi xeeti baax yi dafa daje ci moom lii saahir rek la baatin bi buñ ko seetee bépp borom baatin da nga ko doon ci wet rek ca kem la ca yàlla ci yow waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne sidna Awaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan na alxaqiqatul muhammadiyya mu di may ñoril ba mu des juróom-ñaar fukki junni kii raay nga xam ne bu ma si jegee damay seey ni ma ko waxee woon li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca mënoon mu ngi toll ne bën bënu pousse mu teg ca tànk ba mu lakk muy man bañ ma ko joxee dama teggi noon teg alxadratul muhammadiyya jegewuma ko laaluma ko sama borom gërëm ma ca ba yokk lam ma joxoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu mu ne wa innaka bu suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin jikkoom ju mag jooju maanaam équilibre bi mu am nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon ma sa def Muhammad jiitu na ko ca sallallahu alayhi wa sallam bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet bu nekk sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dala ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat juróom-ñaar fukki junni ci ay secret ci tur yàlla dana la feeñu benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam benn bu ci nekk da nga koo wekk ci kem wekk benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé nga xam ne juróom-ñaar fukki junni siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa ñoom ñëpp ñu seey sallallahu alayhi wa sallam ñooñ ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom la nga ko doon mu mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi Sëriñ Tuuba doon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ñu ñëw kon ci matam waxoon naa leen fi sànq ne leen bañ na ko ba jëfi aada yi jëfi topp la ci moom du naan ngir mar du lekk ngir xiif du nelaw ngir gëmmentu du tëdd ngir sonn lépp lu muy def yéene jaamu yàlla la cay am yàlla nangul ko mu def ko am ca lu kenn dul am gannaaw loolu wax naa sànq ci xam ci exposé bi ci question yi la ci bi may wax sallallahu taala alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la mate mu dellu see ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon ne ci farlu googu mu farlu ba mu wax ne amul jëfi aada moom amul jëfi aada léppam ak jaamu yàlla la nga xam ne fu mu toll ci adduna mi ngi ko njàpp te lu mu amee njàpp du tax waxtu julli jot mukk mu jóg kabar day jàppaat nee na buur wata boor lañ ko jox kenn du ko jox yàpp wu fanaan wet na yàlla ba ñemewul njàpp ñu mu julli woon lu mu wér-wér mu di si julliwaat kooku buñ ko seetee ci doomu aadama yi ñu koy def man xaw ma ko waaye dina néew gannaaw loolu buñ seetee xeeti melo yi muy fit waxtaan yi fi weesu woon waxtaan nañu ay fitam aw fitam waxtaan nañu ngorom waxtaan nañu léppam gannaaw bu loolu ñëwee ni ma waxee woon ne sallallahu alayhi wa sallam ñi ko wutu kenn ku ci nekk waxuma la ki ko wutu zahir ak baatin nga xam ne nit yonent war a fese lay fese lii wute di mooy dootuñu ko tuddee mursal dañ ko yónni si jaam ñi waaye ñi nga xamee ne yonent ku wuuteeg moom noonu ngay alko alfardul jaami bi nga xam ne dafa wuutu rasulullahi xaqiqatan ku ko weddi noonu ngay alko dañu wax ne assalaax nii la bi salaax nekkee nii wilaaya wër ko kon kenn mënu la am wilaaya te amuloo salaax ndax wilaaya moo muur salaax
wilaaya ci boppam nubuwa wër ko ni ndombo kenn mënul am nubuwa te amuloo salaax amuloo wilaaya amuloo salaax nubuwa ci boppam risaala wër ko wali tàmbalee fii dikk fii am kas am fatx dikk ba fii yem fi diggante fii ak fii am na barzax dañu tudde al barzaxiyatul uzma fàtt naa sax lan moo la doon si question bi waaw léegi waaw d'accord le prototype ma ne yonent mission mooy wàcc jëm si fii fekk si bindee fii ñu ñoom ñu mën koo roy yonent yàlla Isaa mi nekk mocc nit mocc malaaka loolu tax mu am jëf yooyu kenn mënu ko caa roy xam ngeen ne yonent yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne sayyidatina Mariama yaayam ak doomu tantam jooju wax Yusuf an-Najjar maanaam Joseph le Charpentier bi nga xamee ne tey Mariama bi mu juddoogul te papaam Misr defoon ne góor la bu juddoo daf koy féetale yàlla rek ba mu nekkee ca temple ba di jaamu mook Yusuf boobu da bu ñu toogee di jaamu ba mu yàgg bu seen ndox jeexee ñu ànd fab seeni karaaf dem ca marma diw ko ca ñëw dellu siwaat benn bis ndox Mariama jeex Joseph ndoxam jeexul mu ne ko nan dem duyi mu ne ko déet man du ma duyi sama ndox jeexagul kooku continuer jaamu yàlla moom mu dem ca maram ba mu demee ba nga xam ne mu ngi xuus ci ndox mi mu yëkkati robb bi dégg nga bi mu yëkkatee robb bi xëcc ko ba fii Seydina Jibril feeñu ko nekk melaw benn joance benn jeune dégg nga bu rafet trop bu mu ëpp Muhyiddin Ibn Arabi nee na su fekkoon dafa aksi woon rek roox gi ko suñu borom joxoon mu war ko ëf ci Mariama pour mu nekk yonent Yàlla Isaa bu aksi woon rek nekk ko ëf fi saa si bu dikkee dana am nature bu tranchant ba nit ñi duñ ko mën a jege waxuma laak di ko mën a roy waxuma laak ñuy jëfandikoo ñuy jëriñu ci moom dara suñu borom xam nga ne bi yéefar yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewoon suñu borom yónni malaaka xanaa di yónni nit mu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala basna alayhim maa yalbisuuna dégg nga am na fenn fu mu waxoon ne walaw kaana fi loolu malaa'ikatu yamshuuna mutma'innina lannazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasuulan am na feneen fu mu wax ne bu fekkonte ne malaaka law anzalnaa malakan laqudiya al-amru summa laa yunzaruuna boo xamoon ne suñu borom dafa yónni malaaka doomu aadama yi duñ ko mën a jege bay mën a jëriñ ci ñoom te kon buñ ko jegee sax dee nature yonent Yàlla Isaa kon bu fekkonte ne bi Jibril aksi rek daf ko ne Sayyidatina Mariam bu Isaa juddoo da nekk nature am day nekk loo xam ne lu tranchante la ba doomu aadama yi duñ ko mën a jege foofu kon Sayyidina Jibril tàmbali di waxanteeg Mariama ba fitam dal duñ ko naan inni a'uuzu birrahmaani minka in kunta taqiyan qaala innamaa ana rasuulu rabbika li ahaba laki ghulaaman zakiyyan mu naan ko anna yakunu li ghulaamun wa lam yamsasnii basharun di waxante moomu foofu waxante woowu Sayyidatuna Mariam am ci itminaan maanaam xolam dal tiitam dañ ni muy contempler jeune homme boobu mbirum góor ak jigéen dal di koy dikkal noonu Sayyidina Jibril ci circonstance boobu mu soog a ëf roox gi diggante tooyaayu gi mu ñu Seydina Jibril ak melowoowu Sayyidatuna Mariama àgg tax mu fàggul ko tuuti ci bachar yi maanaam mu fàggul ko ak doomu aadama ba bi mu juddoo mën a nekk doomu aadama waaye gannaaw ruux la woon itam moo tax xam nga ruux moom lu mu laal rek loolu day dund moo tax mu daan mën a tabax ban comme picc mu ëf ko mu naaw looloo tax mu daan fekk ku juddi amul bët mu raay ko mu am bët looloo tax mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki naka noonu xam nga Saamiri yu mi nga xam ne ba mu deewee ba benn xaleel boo xam ne yaay ji dafa dee basin ko ci àll bi te suñu borom ci yërmandeem di yebal malaayika mi muy ñëw di ko nampal ci baaraam bii lem di ko nampal bii ci meew ci bii dégg nga fas yi nga xam ne fasu Seydina Jibril xam nga Seydina Jibril esprit la maanaam ruux la fas wi itam ruux la fa fi mu daan taxaw fi fas wi daan taxaw suuf soosu daal di tàmbali dund ndax ruux nee naa leen lu mu laal loolu day dund loolu moo tax Saamiri yu bu ñu màggee mu gis secret boobu mu tibb ci suuf soosé moo tax ba mu tëggee di nga yëkk wa maanaam nag wa nga xam ne or la mu sotti suuf sa ca biir nag wa di naññ di dox ak dikki mooy mi basurtu bi maa lam yazur bihi faqabaltu qabdatan min asari rasuli fa nabattuha wa kadhalika sawalat li nafsi loolu moo wax leen pour ne leen maanaam nubuwatu maanaam la prophétie est descendante nubuwa day wàcc parce que kon pour loolu moo wax leen ci ni ma leen waxee ne nit ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mat la gu gën a mat ndax foofu Seydina Isa am na lu mu mënul ci mission bi parce que nature am permettre ko sëyul am na yeneen yu bari yu mu deful bon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mat bi mu gën a mat moo tax mu ñëw niroog bindee fi fexe ba sax ay mu'jizaatam
ci gis bariwul waaye lim indi ci ku ko seetlu pour ma jox leen ci ay misaal dana bari yëpp dafa ki leen ci sama bopp mais kon temps bi du ko mat li gën a gàtt moo di dégg nga wilaaya moom day yéeg mën nga jëm fee waaye du àgg ci misaala mais mën na dikk dégg nga ba mu nekk nii mën na dikk ba muur ko waaye lu tegu ci kawam lay doon du doon nu ci boppam ndax xam nañ ne yonent buy def mu'jiza ci wilaaya gi mu amee la koy defee parce que wax naa leen ne kenn mënu nekk yonent te nekk amuloo salaax ak wilaaya mënuloo ñàkk nekk waliyu bon loolu sax lu tax am na question boo xam ne xëy na trop ci tontu ko question boobu ñu waxoon ne bi waaw Moussa bi nga xamee ne labal na ñooñu ak yonent yàlla noonu bi te sëñ Bamba ne moo leen joxoon dégg nga mbóot yi dégg nga ak benn xisa bu ñuy wax man balaa dégg ñu wax naan nee na jaamu ne ñetti junni at xaw maa yu mel noonu alors temps bi manqué ko moom regretté naa ko trop mais li gën a kii moo di ne lan doon ak question bi sax parce que digression bi gudd na trop waaw yooyu yëpp sax naa ko bàyyi heure bi jot na li gën a gàtt moo di alfardul jaami muy sëñ Tuubaa daal mboolem luy xeetu tariqa mboolem luy xeetu waliyu ku ci nekk dafa sa dooq daf ko mas ku ci nekk mooy soppandiku ci yow martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox lépp lu jóge ci yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox waxtu woo xamee teew na ca xadra ba amul benn jaam boo xam ne sa tuñu suuf sañ naa raf ci ñu ko neexul wala ñu rëkk sa li man léegum jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye yaa ngi wax ne kon lu ne mën naa ne lu ne mën naa ne bu ñu nee nag loolu taxul si Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fii sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ki booti tayfoor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci la foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko xaadimu rasul def ko xaadimu rasul loolu ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane lenn la ci bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ci matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muhaadara lan mooy muhaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla toll na ci mel na yàlla su doon jëmm sapp ko taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim Imaam al-Ghazali misaale ko ne mooy al xuluqul mu'mini dëgg jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax nu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi maanaam jikko yu rafet yépp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu fa doon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam buñ nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp nga xam ne bu fekkoonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy bee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bënu pousse ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waaji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia digal taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Imaam al-Ghazali yi wax nit ki bu jóg xaabara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsan min ko firee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muhaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee lépp lu di bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy bérébu ruux mooy bérébu sirru xol bu setee
lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoo naag moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonente yi di jànloog aras ak kursi ak lawxul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muhaadara toll ci mukaashifa bu ci jógee day dem ci musaahada nag ni ma misaale woon ni nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xamam yam léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak am dara lu dul safara amatul safara ko wër wet gu nekk féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmoñ comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëri wet gu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo tollu ci fanaawu bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara day dellu si mel nam meloon moo tax ñu ne wali day yéeg yonent day wàcc yonent foofa lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci nu waxtaane wa innaka la ala xuluqin azimin waaye waa ji bi nga xamee ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def tasir ci moom ulama yi di ko misaale Sayyiduna Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa mi ko doon sàkku bañ ko tëjee ci kaso ba bañ ko génnee te mu invité ay nit rey ay nag di leen dagg loo yàpp yi ñoom ñu ko mësul a gis bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seeni loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngalu ko mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp ñu ne kon ci Zalixa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yuusufa ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi ñoo toll ci musaahada boo xamee ne nag jaam bi muhaadara weesu mukaashifa ba dikk ci tamkiin googu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasuul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsiis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyun wa fadlu xusuusiyun jëf joo xam ne mérite la da nga koo jëf ba ñu may la ko nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yépp ak amalu fadlul xusuusiyun mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye du ceegin muy loo xam ne góor guy takk su ba rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis fadlu xusuusi ni nga xamee ne Makka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Makka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul ni nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlun taxsiisiyun la ni nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlun taxsiisiyun la ni nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlun taxsiisiyun ni nga xam ne laylatul qadar ci biir Ramadan fadlun tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal daanu ci dikk asalaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye nay laaj nee na dafa am ku ko ne sëñ Tuubaa bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasuul mu tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape bi ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa féetale fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi waaw defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu si jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la moom la ñu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi ne ki juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasuul jéggi na ko waaye loolu taxu ko wane nekk Xaadimu Rasuul ndax ñeneen ñu dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasuul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan lu yomb la mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqiin ndax yoonu tasawuf rek laa wax kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ñu mu ngi bari na nooxi bindee fii te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar maanaam ci danger ci bi ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom waaye maqaamaatul yaqiin dafa dugg ci taxliya li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci taxliya mooy lan ndax li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set
mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la bi nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam dox digganteem ak lëndëm nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg. maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara du ci wàññi dara yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna di tuub foo toll sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon daf ko waxee noonu rek waaye nëmmul yim bi bari waay gi la jublu dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ga wakkiilu ci yàlla bàyyi kook sa mbir nga àgg ca dayo ba riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko foofu am nanu xisa bu ndaw buñ ci wax Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubub ba dajeeg benn soldaar bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi loola di dëgg fu moom mu joxañ ko bàmmeel yi kooku defe na daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañati ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daanu ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waajure yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham li mu lay wax mooy dëgg fi moom fooyewu la mu ne kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu ba ma daatan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla arif billahi ba ne déedéet du kooku Cheikh Abdourahman ibnu Awf mi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla ndax nga ne ko mu ne ko lu mu def mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool fii ne ko fii la rëdd wi yem maa moom lii fii ne ko déedéet loolu bokkul sa tool sama tool la fii la rëdd wi jaar mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la bëgg a sempi banteeñ fa doon toxal rëdd wa daanu ci kàmb bu ñu taaloon ab xatax dal di dee mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir yàlla lu dul di fayu na mu gënee àgg ci yàlla kii nga xam ne lu yàlla def neex na ko jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg mu ne ko waaw kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom kee nag dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku si jaam ñi ku jàdd sañ na laa yar dégg nga lépp lu ko ne sañ na koo def si jaam ñi kooku gën a àgg ci yàlla moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk xaadimu rasul kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amulub dayo gaañu rawante nañ ci sopp yi maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di jëmm ju nekk yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal la ca xajul xaju ca sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko waaye taxul jaam ña yem moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi